ñu defar néeg bi borom Tuubaa nekk ci biir bayti bi ba yàgg mu génn du gàtt ci biir mag ñi wër ko mu ne Ibra Faal mu ne Mbàkke mu ne bisimilaay Cheikh Faal dugg raam waaye du raam suñu bëti woom yii daa defee du doxe ni mbëtti di doxe mbaa ñaar ñëw ba ni sa bëcc suñ Tuubaa mu ne ko jugal toog ci lal bi mu ne ko ñemewu mu ne ko xanaa wóyoo ndigal musuma dégg sa déet te yaa ngi koy bëgg def Cheikh Fall folankaat da taxaw ci digg lal bi toog ci digg lal bi mag ñi yéew mu ne cey man ak Ibra Fall mii yaa tax may asamaan ñëpp di suuf yaa tax may gaynde ñëpp di mbotee xam yaa tax may njamalaak gëléem gaay di ay bëy sa kawal gu ñuul ba fii nga toll musuma dégg sa déedéet musuma dégg loo tële yàlla gërëm na la Rasulullaay gërëm na teg nañ ko sa loxo teg naa ko teg na ci loxol Jibril teg naa ko sa loxo moo tax mu ne bi jaay Jibril la stajib sawal yi wa balaxani mablaxi rijaal ja mooy Cheikh Rafal ku gëm xayrun ku gëmut saran daal ni ko may naa la yoon wi lu waay mën a doxe te loolu ci li ngay doxe dara ak yegg ci yàlla ak taalibe bu ñu nangu dana des moo tax sëñ Abdou Karim Mbàkke moom sëñ Fallu yàlla na fi yàgg ak ci magam ak rakkam ak i bokkam wax ne ku ñu jiñ baatin mbaa wilaaya mbaa ab taalibe nga dem fekk ko fa moom fekk mu mel melokaanu Cheikh Rafal wala muy joxe ni Cheikh Rafal di joxe wala muy jëf-jëfi Cheikh Rafal dañ koy jëy waaye moom amu ca dara yow ku ci bëgg a yegg ci yàlla am la nga bëgg sa sëriñ am li mu bëgg ci yow da ngay mel ni Cheikh Rafal doo linkaar dara doo waaj dara gëm ak wóoloo yaakaar ak doyloo wóokilu ak fàggoo fàgg waaye sëñ bi laaj junni nga joxe ñaar téeméer li may wax daal làqal ci wut royoo Cheikh Rafal yi daay fàggu fàgg feeg mu si jox suñ Tuubaa ab yelwaan lu mu jël lu ñu ko jox suñ Tuubaa moo ko ñàkk wala taalibeem ñàkk ko mu jox xool nga ko Baay Faal yi koor gi li mu teroo fenn fu ne la booli nawar yi dugg boo beree sa togg ba ne du ma ci lekkit la nga togg li Baay Faal yi togg ko gën a dagan ndax ñoom seen xol da cee sedd guy te kenn du ko ñam xoram